mune lu ko waral historique ihtifari tifa historique ihtifau athari salaf li bid'atin qad zuinat bayn al qalaf ndax neena yoon wi nga xamne mom la rasulullah reddan ni ko topan don ci aw neena dañ ko fa di kupp wut ay ñal yo xamne nak kenn ku nek di wote comme niñ ko gisee gelé la sax ci bir sunna comme nim ko wax waye bo ñëwé sax ci bir kër yi bo ñëwé ci mouridisme rek tay ñaata nga fi gis ci lu ñuy wote lo xamne amul ci sant ci bir yoon wi ñaata nga fi gis ñuy wote ño xamne ñom ñay wote sax fuñ jëm xamuñu ko bay xam fuñu jëmele kenn ñaata nga fi gis ñuy wote ño xamne fañ wara jaar ñu war fa jaarale nit bam ag ba mëna agale kenn ñom téggugun fa ab tank te serigne bamba waxal ne waman tawassal bi wasilin wasal waye waman tawassal bi aksin fasal waxal ne waqta bir rijal qabla suhba na ngeen testé ñi nga xamne ñom ngeen di andal parce que lu teul ni jël sa bakkan ak sa jëm confier ko nit serigne bamba neena won lu reey la lol kang koy defal warna nek ko xamne du doon kenn ci ñaar ni moy ko xamne day aventurer wu mom fam jëm sax xamuko bay xam fum jëme kanen aw sa rahba moy ko xamne xamna fam jëm bu baax waye jariño la da gën jariño la aw sa rahba ko xamne xamna sax fam jëm waye japp na de bo lo waxe deug nga bayiko fi dem setti kanen exploité la ak jariño saw ñak ak sa doole de ko gënal gindi la ak dariñ la neena ko kayit bul and ak mom gaay laaj seigne bad lamine nako ah waaw ki difa gu mak ay do nga am wër ko luñ koy testé mu leen lol jotaay guddii beena ci amu yoon guddii jot bu wéte ak serigne bi mom ak seigne makhtar bint laaj ko laaj bi mu nako soxlo ko ño ñeena dañuy défaré ku nekk xolal ñafa jaar ba défaru ba joggé fa ak ñafa nekk ko ci ñé bëgg melni mom nga dem ko ci ñewut nak bul dem lu yomb la nit ko xamné amul diiné sétut jangut nangu wuté liggéey koku tay képp ko xamné mana da nga bëgg ku baax wala bëgg roy lu baax do ko top kon ñom ñañu yoran dañ leen doon défar ba kuñ noppi ci yow bo déllu waté ci say bokk sa bokk yëppay jëkk laxasayu and ak yow ndax lañ bëgg lepp ci luy défar seen aduna ak seen alakhiré dañ koy gis ci yow say bokki bop ñoy jëkk jaayante ak yow ak say dëkk do waye ko xamné nak bo topé ci mom ak lo fa yag yag bo fa joggé dañ lay yërem waye kenn du la ñé kenn du gis ci yow lu di xémem serigne bamba néna koku du kuñ war top ci walu diiné néna nak ñal yi nga xamné mom lañ fi sos ak waté bu bari bi te ñuy wote xamuñu sax fañ jëm ba xam waxuma di xam fañuy jëmele nit ñi neena lu yàq rek looloo ko yàq mu ne nag bokk na ca la nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mooy xeebloo nit ñi xam-xam jàpp ne mën ngaa am yàlla wala mën ngaa jëriñu ci xaadim résultat doo ko jaare ci xam-xam jàpp ne ak taalibe kat moom nekkul ci xam-xam nekkul ci jàng waaye ci laneen lañ koy firee sëriñ bamba ne ku leen wax loola bu ngeen di seet xalifa seytaane muy ki wuutu seytaane ci kaw suuf ci yàq ak yàq nit ñi jàppal ca loxol kooka fasaari on la wax lil ilmi musinina li wajhi dhil jalali qasidina na ngeen daw wuti xam-xam ba am ko ndax nee na lu mala doon lu ne rek izil amal in lam yakun bil ilmi shabu o qalal nee na bépp action boo xam ne xam-xam giidee ko acca moo ciy mujj muy sa wàllu diine loo ciy jëf da nga ko war a xam xàmmee ko boo ko xamul nga laaje ko ñi xam boo ko xamul nga laaje ko ñi xam même sa wàllu business bii sax sëriñ bamba dalaa jàngal ne da nga ko war a jàng ba xam ko business booy def benn bu ne da nga ko war a jàng ba xam ko consulté ñi nga xam ne ñoo ko xam ñu wax la yoon wi ngay jaar boo ko deful nag lu may indi sa capital ak sa doole te tegoo ko ci xam-xam itam nee na bu ci kanamee la nga doon def acam rek ciy mujj doo dem penn nee na li ngeen di def lu mar a doon mu jëm ci wàllu diine mu jëm ci wàllu aduna sëriñ bamba ne da ngeen di jàng ba xam ko xàmmee ko su ngeen ko def itam jëf ja acam rek ma ciy mujj mu ne nag kon tax na ba wa man da aakumo ani taallumi muy li ma waxan
فهو خليفة العين المجرم في كل ما يفسده إذ العمل إن لم يكن بالإنشاب أو خلل من نخ كون كيب كولن دي آي خام خام ولا بودلن كو ويفالال ولا بودلن ويفالال بروم خام خامي بوغين دي سيت خليفة الشيطان جابلن سي لوخوم waye serigne bi bu santane li ñaar yi mu waxit yemu ci parce que li ay théorie la waye niko maître professeur babu waxam dafa wëlbeuti bu nak samp nak ay centre yo xamne yoy former ak jangal ñi ñaar yi mo waxan ci biir loolu mo waral mu santi centre bu ñu wax darul alimul qabir mom la cheikh mamadou mortada fala tek université be seigne mamor jité tay mu institut al-azhar ak université bi djel serigne ndam abdou rahman jox ndaw ñi tollu ci jang al-quran ak ñu yar leen ci diiné jang leen principe jitu ci principe l'islam mu diko confier serigne ndam mu di leen jangal waye bu créé wat benen centre bo xamné ku joggé ci daara ci ndam wala ju mel ni ñom fa ngay défé nak sa enseignement bi nga xamné mo jëm ca kaw tay nga xane mo don tolo ak enseignement secondaire wala universitaire bi serigne bakki bu so yor ko duppé ko fuñ wax azer mu nek 1 km ak lu top touti digënté ak ndam et banen bi nek mam cheikh tierno ibrahim yor ko té mu nek ab dir darul manan ab dir mbakki ka jot ab dir ci at yu mujjii ba nim gene aduna darul mauti muy centre bo xamné tay deuxième génération yonu mouride première promotion bi ci génné nga xamné ño nek le futur responsable du mouridisme ci école bobu di pou cheikh ibrahim fati ci lañu géddé té ka ci jitu moy cheikh mohamedoul mustapha mi nga xamné mo wutu khadim rasoul ci ligéy bu rakam cheikh mohamedoul fadal serigne ma samba sen wayjur wi lañu dugg ci bir ligéy bu serigne makhtar bintelo ah serigne amar fall mbacke mbacke kadior serigne balla thioro ak serigne mamar sey miñ dan wax lampum njambur serigne ma bangi ndjay serigne mor astu job bu keur ma lu be xeri ak ñeneen ño xamne ay cadre lañ yo xamne ay témeri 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 lañ ci ay savant yo xamne ci école bobu lañu genné waye nonu mu don jangale ndaw ñi ci walu gogui formation professionnelle bi mo gëna yémi ci ndjarém amal na fa ben atelier bo xamne mi ngi spécialisé ci walu cuir di defar ay sac ak dal en cuir muy li ñu tuddé jafaré yi nga xamne tay ay sac lañuy doon dañ denc ci téré yi ak ay dal yo xamne gani l'islam yi daan ñew bu ñewé sëriñ bi da leen ci jox ay cadeau té ci bir kër ga lañuy traiter derbi ba mel na wara mel ngi defar ci dal ak sac ka jité won atelier bobu moy kan serigne modou mamoun mbacke mo mam cheikh ante gawane serigne khas serigne modou ma samba diop waye amal na ci bir atelier ba itam atelier bo xamne domi soxna ju jang ba xam lim wara xam ñu yar ko ba mel lim wara mel wëlbeuti ko nak jangal ko métier wutal ko atelier muy jangal tout tank yi ci bir muy atelier bo xamne ministerie la bo xamne ay lal lay liggey ay armoire ak ay gal ay waxande kiko jittone te serigne cheikh fatakou diop waye amat benen atelier bo xamne momit ay tapat ak ay barak lay liggey ci bir keur ga yor maintenance keur ga kiko jitté won de serigne mbacke diop serigne mbacke diop waye la gëna yéme nak bayiwutun jigen ni gone yu jigen muy tout tanki parce que xam nga ci mouridisme ni jëlé xalé bu goor confier ko mana nit ku defaru ngir mu yar ko jangal ko ne lañuy jëlé gone gu jigen jox ko mak mu jigen mu defaru mu jangal ko li jigen wara xam motax soxna yi ci bir kër ga amu ya ci ëppal ñepp dañu aman ay rabb kat yo xamne tay ño leen di rabbal ci digëlu sëriñ bi waye la ci gëna yéme moy coton biñuy rabb ay saako lañ koy andi tout tanki ñokay décor ci ke forme bobil yi ci def soxna yi ñoy def maquette bi nga xamne ñi lañ bëgg sorwi melni ñokay def jox ko rabb kat bi bu wëlbeuti ko ñu wëlbeuti ko soup ko ci bir kër gi te lu lepp soxna yi ñoko ron def nga xamne lola e lu yéme la di ci liggéey ay yéré
yu goor di ci liggéey ay yéré jigéen bu waxtu tangor ma été ta sedd ma sañu muy hiver saison bobu yépp sir rabal lañuy défar pour motif yu goor motif yu jigéen sëriñ sëpp kilifa yépp ay daaré dara ay rabal yu and ak calé samba sembe lañ daal yor soxna yi nonu même jigéen même xalé yu jigéen yi tay bass yi loyu lañ dañ yor bu dé période bo xamné période tangor lañu def bu lésé bi soup ko def ci ay palmane di ci yor ay turki ndiarém ak ci xaftaan ak yéré yo xamné waxal nañ né 65% ci li nga xamné da lañ ko jëfëndiko ci ay jamono ci kër gu mak lepp ci fofu lañ ko daan fabriquer muy du yémé ba lay ko xam ndiarém xam nga né tradition bobu continue na ba ci fin des années 60 néw na kër go fa dem te fekk fa ab rab kat ak soup kat ta nonu ñu doon yaré tayit yëmutun ci lool ko ci yaaji ci produit yaaji denré alimentaire itam non lañ ci daan def muy gré yi nga xamne mo démé ni sumpu ak néw ak gerté dañ ko daan jël diko transformer ci bir kër gi ay variété yu bari xéti diw yu nekk ñu diko ci def xéti dugub yi mbokk ak seba yépp ñu di ci def ay variété yu bari bari lool lepp diko jàngalé fofu ta loolu mo continuer ba bi nga xamé né mag ñoo ñu jogé na fi itam njabotu khadim rasoul gi tambalé ci soxna fadja ba soxna maymuna loolu lañ continuer xam ngeen soxna muslimatu boku ci jëlé rek comme exemple demal na ba mana signé ben contrat ak ben fabrique bu nek allemande pour exporter mana ay produits alimentaires dema dem bay wara taxawal ben fabrique bo xamne lolé parce que limu dan def ci ay variété ci enquête yiñ ci mujjena def soxna yi neñu eppal na ñeen fukki variété yo xamne ci digënté le dugub ak mbokk ci la ko dan liggéey dema nda ba at yu mujji yi gendarmerie nationale fukki at yi soxna ci yu mujji mo leen di fournir ciéré ak li ëpp ci li ñi jëfëndiko ta lola ci côté alimentaire rek la waye ci côté textile itam nonu mak ña doon def ci ndiarém loolu lañ fa den di rab ak soup ci façon benn bu ci nek ba lu kémané daw jé ko xamné soxna ci yëru ko waye nak way juram dafa nawan soxna ci ab yaram ba tax da ko faral yob mu difa yand wallahi mu né ma barki dé bu man né soxna ci limba jangal mu na mu né ma xam nga sama kër ag na bam war ko sañ ci tay ci dama soxla ci jangala na mune man tax dafa am ay commerçant yu nek Dakar yo xamne ay borom barke lañ kéré lañ war di réré te seeni borom kër seeni soxna mënu ko liggéey togg ma signé ak ñom contrat bo xamne li ñuy dundé par wèr ma leen koy défar lañ ma cey fayé nak dajalé na ci ba tabax ci kër go xamne war na ko sañ ci bi sangam sans compter le métier de son borom kër té lama doon jangé ci kër soxna sa la won sétal lolu té lolé noni mu doon def ñi mbokal khadim rasoul ñepp ci ma tuddé dama joxe exemple bobu waye kenn ku nek loolu nga doon def muy lo xamné tay fa tabarakallah kon wan la né sëriñ bi ci bopam yëmutoon rek ci jàngalé waye ndaw ci bopam mana ni mu la doon jàngalé ci xam xam bo xamné lu jëm ci walu diiné la ni leen doon jàngalé mbolem kéti métier yi nga xamné tay yu aju ci ab société wala ab communauté mën ta ñak la gën ci tokki muy goor ñi ak jigéen ñi waye bo ñewé ci walu tarbiya xam ngeen né tay crise bi gëna reuy ci pour ndaw ñi moy jikko yu yaq yi jikko yi fa tabarakallah tay lu way neex wax lu way neex def li ñuy wax tiarsa ak sutura ak tejin nga xam né dafa bokkon ci particularité yi Sénégal ñu né diw dé amna yar waye amna tejin moy li nga wara wax sañ ko wax waye amna non bokkon waxé mu ñaaw nga tejgi légi tay malheureusement xolal rewma tay dem nañu dema dem ba tay dafa melni sax tay yi nga xamne moy ñoy communiquer ak nit ñi dem nañu dema dem ba melni ñi sélectionner sax moy li gëna ñak teggin nga xamne lu ñuy wax rek ci digg ba lañ koy jaarale joxatuñ kenn ciir yeng dan moy tande ko nga xamne aw saga la won legui tay mom lañuy wax publiquement te luñ ci am ben complexe dem nañu dem tay ba wax aw ay melni mo gën wax jam bo xeyé tay rew de presse nga diglu ba agal diglo ben information bo xamne da fay xoti ak wuñu sutura ci nit
ak saggi ab sagam ak diko wer ak diko yak lu bon bo xolé journaux yépp gissoko ci titre yi nga déglu rew yi de presse déggoko ci day mel tay journal amul tay war journal yi neexu tay ba tay melni sax ngay nga giss né tay même sax da ngay giss lo xane xibar bu tout sax waye dañ koy def titre bu reuy ngir mu attire ngir mën ko jënd tay yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax la né man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut bo gëmé yalla gëm né bis penc dana ñew bepp xibar boy genn ci gemi ji avant nga diko genn na nga ko xol ba xam lu amal njariñ ni koy degg wala del la bu len amul njariñ bu ko wax legi nak tay da nga len di wax lo xamne lor la len di andil parce que ko xamne ma nga ne suggu ci bir kërëm ne yuggu ak yefa meso ko xamal dara nga rafetal njort ci mom mandu ci mom ñu xey bind ci mom lo xamne tay tax sa njortu ñaaw tay tax ngay demale ci ak fekkale ci mom tax ngay dugg ci bir wir pi priyam di ci wax lo ci wërta wax te buñ ko binduton do ko wax kon duggal na la ci lo xamne tay sa lor la ta xam nga jeriñu la jar dara parce que mbotum jambour wuñil lako lor la parce que ñak lako wuñil dula wañi dara ta yoyé dem naño dema dem ba légui tay banalisé nañ ko ba fa tabarakallahu tay lu way neex wax xamé tuñ kilifa ak kuñu yidi barki dembu deg nañ ko ci ben débat buñ doon def ci télévision yeen ñepp deg ngeen ko ñuy wax lan mo tax traité wu ñu alhaji muhammad lamine bara ak serigne abdul aziz junior ni ñi traité ñi ci dess wallahi atim ci débat bo xamné télé débat la bo xamné dañ ko télévisé ñu né lan mo tax tay ñom buñu fekké né dañu wax dara ñu japp né di leena wara porter ci kenn waru leena wax dara té bu di waxé di wax ñu ki imaginer ko xamné tay lo ra man ñetti million ñanga ci gannaam comme niko serigne aliou doon waxé légui tay nga bëgg koy yamalé ak gëna soufé ci ñëm yidi ah pour né dañ leen wara traité lepp muy yo xamné tay ay valeur la yu ñu amal yo xamné dañ nañ ba bëgg koy